baax waaw di ñaanal sunu lion yi rek waaw saan bi yàlla na ko Sénégal jël indi ko fii si sunu réew waaw ñu feete ko ñëpp waaw yàlla na ko yàlla def yàlla na ko yàlla def si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw maam Abdoulaye Wade wane na boppam nee na jënd na carte membre am taxawaat na ni deewul ci politique ñi koy wax nañ noppalu nañ ko kii wax dëgg yàlla war na sant yàlla di ñaan yàlla gën a yokk ay atam yokk wéram kon dama sant yàlla ba gisee muy wane ni à chaque fois mu yëkkati parti amul koo xam ne si daal xanaa bi moom la am tey maam laay nag yàlla da koo may beere dañ bil na kooku comme dee si moom jarul sax kii Sénégalais yi ñoo koy moom du muy jëm leen waaw buñ doon fal sax seen bu doon voté sax ku jiite seen kër gëm naa ne seen waa kër sax duñ ko voté ndax duñ ko wër ndax kooku moom kenn amatu si moom confiance kenn wóolootu ko bokk waaw Sonko mooy lëmbee journal yeeg yëpp waaw parce que mooy ay di jàmbat quoi bu ñu laajee Macky Sall ku la teree nelaw ci wàllu politique Sonko la waaw ndax buur bu nekk buy fitnaal ay askanam yàlla da lay indil koo xam ne si moo lay teg fitna si yow lay bokk doo ko mënal dara waaye fu mu génnee rek sonal la Macky Sall nag noonu la mel Sonko da ko sonal da koy perturbé waaw mu nekk seen taxaw seetlu di ñaanal encore une fois Sénégal di wax suñu imam boobu yàlla na ko yàlla yërëm métti na doy na waar waaw jërë ngeen jëf